waaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbacke Balla ñu ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi sunu yaakaar yi tey ak ëllëg muy Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke di ko ñaanal jàmm ak tawféex ci barke Cheikhul Khadim. tey nag yaaram boo gisee ñu ñëw fii ndigal rek dafa jóg jëm ci ki nga xam ni mooy Maa Isa Mbacke di ahlu café di doom ci ki nga xam ni mooy sëñ Modou Fati Xëri di sët si sëñ Massamba wax dëgg yàlla ndigal li nag daal ci ku ñuy wax sunu yaay jur muy soxna Ndey Touré yàlla dogal ñu mu jur ñu ci faratas yàlla sunnas Muhammad ñu judd rek gis ko mu nekk ci waar wi di liggéey lool wax dëgg yàlla di jàmbaar lool ci yoon wi di jàmbaar lool ci waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. tey nag bi ndigal li dalee ci moom nag mu ne nag dama bëgg nag ñu ànd ma bàyyi sama yitte yëpp ñëw ngir gunge ko ci bis bi ngir jëmmal bis bi nag lenn kese la mooy fa séenee feddali yéene ji nga xam ne Maa Isa Mbacke bëgg na ko ci moom ndax bi mu ko waxee ma ne ko ndigal de bu jógee moom amatul xalaat wax dëgg yàlla caabi la rek su ëppee du ubbi bu yeesee du ubbi di santaat yàlla bu baax na Mbacke bi na fekkee ci bis bi ndax wax dëgg yàlla mate na ko macha allah kon nag ñu ngi ñaan ci darajay Serigne Touba bis bi lépp loo xam ne rek ñoo ko ciy sàkku bëgg ko ci yàlla nañ ko sama borom defal kontaan nañ ci lool wax dëgg yàlla ci bég bi suñ amoon leneen lu ko ëpp tamit indi ko waaye nag ñu ngi lay tàllalaat loxo di la ñaanal yàlla nga yàgg ko fekke ñu yàgg la fee fekk ci barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kii nag wax dëgg yàlla moom mooy sunu yaay joo xam ni wax dëgg yàlla rusuñu ko présenté fenn jàmbaar la ci yoon wi lool tundu ngaay ñu ko wër ñëpp xam nañ ko ci jàmbaar ci bëgg Cheikh Ibrahima Fall kon nag ñu ngi santaat yàlla bu baax a baax bi ni yàlla mayee ku mel nii ñuy sàkk nag Mbàkke nga ñaanal ko mu yàgg fi lool ñu yàgg ko fee fekk lool yàlla ubbi bunti yi ubbi xéewal yi ñu yàgg ko ànd ak moom ci barke Cheikh Ahmadou Bamba ndax bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek moo ko nar waaye wax dëgg yàlla am nañ yéene bëgg koo ànd ak moom kon yàlla nañ ko sama borom may ñu yàgg koo fekk jërëjëf Mbàkke ñu ngi kontaan bu baax ñu ngi am tawféex bu baax ginnaaw bi na fi fekkee jërëjëf Mbàkke mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm gis na yitte ji ngeen am ci moom ak yëg gi dajale seeni teraanga indil ko fii ci bisam bi nee na nag sëriñ bi gis na lépp moom mi am fay yàlla na leen fay waaw jéego yi ngeen dox jóge ngaay ba fii nee na lépp yàlla na ko suñ borom def ay yiw te jottali leen ci mboolem jullit nee na bég na ci yéen bu baax a baax sant na leen gërëm na leen mi ngi ñaanal suñ borom tamit dool leen kàttan te roof leen ndimbalam ba fi ngeen bëgg a yegg suñ borom jàppandal seen mbir ndax lii defoo leen ko tay kase yàgg ngeen ko fee def te képp ko xewle tamit jëm ci lii di ngeen dox seen tànk ba àgg fa kon nee na mi ngi leen di sant loolu te di leen gërëm ahlu café moom yaakaar naa foo ko tudd rek nit ñi xam nañ ko léegi te seetaan naa histoire fi mu tàmbalee lu ndaw la woon waaye jëf lu baax rek moo am solo waaw kon daal mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm di leen ñaanal bu wér a wér suñ borom motti li lépp ba fi ngeen bëgg a yegg suñ borom jàppandal ko ci barkeb alxuraan barkeb Serigne Touba maamam ja kon jërëjëf. da nga leen di yóbbu fële. ndax sunu xol sedd na ci yow lool ndax pàkk bii nii nga ko def képp ku sant Jóob te dëkk ndundul te bokk ndundul su sañal nga gudd fan lool te wér am wërsëg nag te yàgg fi lool ndax noonu rek ngay dimbali Mbàkke yàlla nga fi yàgg te wér ni ñaan yàlla sunu boroom nga ñaanal nu ban sax ci taalibe faawu nag bëgg boroom daaru faawu nag noo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di ñaan yàlla sax fan def gudd lool di ñaanal tu tànk yi nga ñaanalee nun ñoom itam ndax ay soxna lañu ay ndaw lañu te mën nañoo yëngu ci leneen waaye lu mu néew at mu jot mu ne su leen ko yàlla mayee donte la fukki dërëm la donte la ñaar fukki la donte la fanweer la dañu ko it ki fi nekkal Serigne Touba loolu nag pas-pas rek ko waral addiyee nag pas-pas rek ko moo koy lal mën naa bari mën naa néew barki démb doomi sëñ Abdou Khadar dafa ñëw fii ba julli timis takkusaan di waaj a julli timis as xele su ndaw jox ma fukki dërëm te boobu sëñ maa ngi fatu
xaw ma na laay def ba jox ko fukki dërëm yi ndax fukki dërëm xaw naa néew tuuti wallaay asim barke sëñ Fallou léegi waa ji nga xëy bi di moo ànd ak sëñ ma ne ko man a as xel damaa jox fukki dërëm ni ma naa ko joxal sëñ bi te xaw ma daal naa may def ba dem mu ne ma fukki dërëm yi moog juróomi junni yi sëñ bi yor ñooyam andi fukki dërëm yi jox ma ko fexe ba mu tegu ci loxol sëñ bi loola nag pas-pas rek ko waral kon yàlla na yàlla xeet ci pas-pas sëñ bi noo ngi lay sant bu baax di la gërëm bu baax di ñaan yàlla suñu borom guddal soo fan te yokk. yaa soxna yi nga àndal waa daayira bi mi ngi leen di sant bu baax a baax te di leen gërëm ndax gis na seen taxawaay ci bis bi ku ne xam na ne jamono xat na waaye lii ak yëg rek moo ko waral akuk jàpp akuk defar ngir bëgg lu baax te lépp nag sëriñ bi rek waral ko kon nee na sant na leen bu baax a baax gërëm na leen bu wér a wér ndax comme noonu nga wax noonu rek ab dërëm mi ngi mel ni keroog sëriñ ma sii sa ndongo keroog bi mu waxee sëriñ Touba ne ko dama bëgg may ànd ak yow foo jëm may ànd ak yow tey la sa der bi sëriñ Touba ni ko dellul ma siisee dellul te nga nekk ma daarul ma naan te xam ne sëriñ Touba maa ngi ñëw bi isni rahman mu xaw a nakal nag mu ne ko laa taf xaloo say an bi xayril isni fal isni sartun fii xabali sax ni kuy topp samay ndigal tey bàyyi li may tere loo sori sori yaa ngi fi mën dootoo sori koo xam ne nag doo topp ndigal doo bàyyi tere loo ma jigéen yaay ko sori mu ne ko nag ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay payin yéen murid fi samam ku ne ci boppam ñu bàyyi la ak sa bopp dunyaa wa oxra nga fëreeg sa yépp benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu ban ba dem niraani ahasanallahu minan niraani bi daa xayral xalq fil xaddinaani comme loolu nga wax noonu laa lay dëggalal keroog sëriñ ma siisa ndongo moom bi mu demee jaayante sëriñ bi wax ko mu dem def ndigal loolu salaamaaleykum mbooloo mi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare xam naa di jégalu nag kàddu yi ñuy yëkkati ci kanamu sunu sang yu baax yi toog noo ngi ciy jiital nag Cheikh Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne sunu dëkk bee di Ndiakar ma jéey moom la fa sëriñ bi def mu nekk chef de village ba pare taxaw fa taxawaay bu rafet jóge fa tey ñëw teew ngir jëmmi sëriñ Touba rek ak kóllëre gi ñu yàlla boole ñoo ngi nuyu sunu mbokk mi feggoog moom muy sëriñ Abou Mbacké te ak si léegi nii moom it ñëpp ñu ngi dégg taxawaayam donte tey la gise bi am ci saayir nuyu nag njabootu Cheikh Ibra Fall gi toog muy sëriñ Fallou Fall mi toog moom sëriñ Mbacké moom sëriñ Modou Mbenda di nuyu sëriñ Talla Fall mii di rakkam moom sëriñ Mbacké moom sëriñ Modou Mbenda jiital ci nuyoo bi sëriñ Makhtar Mbacké mi nga xamante ni ma waral jataay bi di ko sant bu baax ci baaxe gi mu ñu baaxee ñu mën a fekkee bis bi nga xamante ni bis la boo xam waxtu ne da koy woote fii ci Ndondol te muy bis boo xamante ni bisub Serigne Touba la ak Cheikh Rafal loolu ñoo ngi ko ciy sant bu baax ci baaxe gi mu ñu baaxee ñu mën koo fekkee di nuyu mboolem waa dëkk bi yëpp nag bàyyiwuñ kenn di jiital ci nuyoo bi Serigne Lahat mii nga ma di feggool ñu ànd jóge Njax Kër ma jeey ak Touba di ko ñaan la yàlla sunu borom guddal aw fanam bu baax te wéral ko di nuyu mboolem waa dëkk bi yëpp bàyyiwuñ kenn ñu ñëw fi nag ci turu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ci turu Serigne Amdi Fall Modou Mbend mi fi toogee jataayub Cheikh Ibra ñëw fi tamit teewal fi mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall ndax ku xam nja xam sëñ Mbay Mbacké xam ko ni mu demee ak njabootu Cheikh Ibra kon suñu tànk yi ñu fi ñëw du hasard kon sëriñ bi ñu ngi lay xamal ne la ñëw nañ fi ñëw gi ñu fi ñëwit ñu ci ñaari fànn yooyu rek lañ fi ñëw ci ndigalul sëriñ bi ak it loo xamante ni sa waajur wu tedd wa muy sëñ Mbay Mbacké da koo seqoon ak suñuy waajur ñu daa ko jëfalante di ko demlante ak fekkale ñu bari ci jataay bi am mat ci seede kon loolu lañ fi teewee beneen bi ci toppit ñu ñëw fi ngir suñu diggante ak yow ci am goo xamante ni am nga ko yëg ci doomu aadama ak yitte bu fu nit ne ci kaw suuf
wala si biir Sénégal bu xewlee fekk nga ko fa loolu kon bu la nit ñi fayee sa bor rek ñëpp dinañ la fekk fii si Ndundul kon lu ñu sonn ak loo xam ne daj nañ ko si yoon wi rek ñun dañ koy jàppee ngëneel ndax xam nañ ne buñ ñëwee rek lépp luñ fiy jëlee si tuyaaba ñun ñoo si jariñoo kon Mbàkke ñu ngi lay ñaanal suñu borom yàggal la fi wéral la ba bis bii nga yàgg ko woote nag te njaboot gépp yàgg la fee fii si ndax biñ ñëwet wax dëgg yàlla fekk nañ fi mboolem koo bokkal Serigne Touba njabootu Serigne Touba gaa ngi nii teew kon loolu dal na suñu xel ndax woote moom ñu wuy si la rek njaboot gépp teew loolu yombut kon ku ko am rek am na foo xamante ni foofa nga féete nit ñi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu ànd ak suñu rakkit sëñ Talla di sama rakk ñu bokk sëriñ bi moom it mu bokk ci àndandoo yi nga xam ne ñu la sëriñ bi tànn pour ñu teewal fi njaboot gépp loolu tamit doon loo xamante ni lu ñu neex la xam nañ sa diggante ak moom boole gi leen yàlla boole ak ànd gi nga xamante ni am na kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax di ñaanal njaboot gi yëpp di nuyu suñu doom suñu doomu nijaay sëñ Modou Mbacke mais nga xamante ni yàlla def na ñoo bokk lépp ñoo bokk maam bokk sëriñ bokk lépp kon moom it ñu ngi koy ñaanal yàlla suñu borom defal ko tawféex coono bi mu fi daj yëpp yàlla suturaal ko ba li mu bëgg moom bëgg fa àggale liggéeyu maamam bi suñu borom dimbale ko si bu baax loolu daal lañ amoon sëñ Matar si tàmbali rek loo xam ne dañ ne woon nañ la ko seedeel daal ñëw nañ fi ngir ñëwal fi njabootu Cheikh Fall gépp ndax bis bi xam nañ ni mu la toll xam nañ fi mu la àgg tamit kon buñ fi teewee rek am na lu tax ñu teew fii ndax bis yi bari na lool jamono xat na wante yow nag dañoo xamul nu ñu lay def kon Mbàkke ñëw nañ fi ngir xam ne ñoo bokk waajur wi sëñ Bay Mbàkke ndax bisu sëriñ Modou Fall Mbenda bu ñëwee sa njaboot gépp ngay buub andi leen yendu fa fanaan fa yenduwaat fa kon loolu xam nañ ko te jàpp nañ ko kon yow kenn mënu laa fay. ak gi fi teew yëpp di teg nuyoo murid yëpp ci loxo Serigne Fallou mu tegal ñu ko ci mbooleem magi taalibe yi fi teew yëpp di nuyu Serigne Abou Baraka Mbacke di nuyu Serigne Modou Mbacke ak Serigne Abdou nuyoo bi nag dañ koy sof ci nuyoo Serigne Fallou rek di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo borom dëkk bi ko jiite ci wàllu àdduna waaye di nuyu sëñ Babacar mi nga xam ne moo yor daara ji di fi jàngale alxuraan ak mbooleem ñu nuy dégg ak ñu nuy gis am xol bu sedd lool ak ndax boo demee Daaru Salaam tay la seen daje yi fee ñu dëkk ca Nja dëkk bu ñu soriwul dara suñu mbokk yi jullit am bis buñ fay woote muy yéeri ak yeneen yoo xam ne xewoon na waaye ñun nag ñu fasoo woon ne bisub sëñ Matar daal lu mu xat-xat nañ fa dem rek ba jox sëñ bi loxo yàlla dimbale ñu ci loolu ba ñëw ci jàmm fekk sëñ bi ci jàmm yàlla nañ ko fekk at yu bari te li ci sëriñ bi yéene it ak sëñ Matar wala mu xam ko yaakaar naa da koy fay bor waaye mu lebalu ko ndax kuy mbokk wala ngay xare wala ngay wëllëre loo nekk sëñ Matar ànd na ak yow safoo la faale la yëg la cër bi la yàlla jox mu jox la ko ba ñëpp xam ko loolu nag mooy li nga xamante ne bii mooy téye nit ñi ndax koo xamul noo koy def nam la defa tax sëñ Matar fonk na mbokk nangu naa sonn ci mbokk am na yitte woyof na loolu nag boo ko defee jamono ji nit ñi nga xamante ne bii kenn moomu leen daan la jàppate yàlla tax loolu ñëpp xam nañ ko moom ñi ngi ñaan daal yàlla mi nga xamante ne bii moo yor lépp li mu bëgg ci dëkk bi mu def ko ndax lii mu fi def kat moom la kenn ku nekk war a xantewoo ndax dem jàngi ba am xam-xam ñu yar la ba nga doon kilifa nga dem wut barab boo xam ne mën nga faa jaamu yàlla yar fa ay ndaw jàngaleel alxuraan loolu mooy liggéeyu Serigne Touba bi loolu nag yàlla ci am ndam barka Seexul Xadim ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp kàddu yi xaw na maa bett ak coono bi bëggoon naa mu gën a rafet waaye xam naa daal yéen ñi sëñ Matar fekk si daal war ngeen a sant yàlla bu baax waaw alhamdulilah ñu ngi jégalu kàddu yi lu ci dëng rek coono yi la sëñ Matar dina ma ko mottali maa ngi sant bu baax. ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare di nuyu Serigne Cheikh Ngane mi nga xam ne sunu xarit la doon sunu wëllëre jóge Dakar ànd ak délégation bu mag ànd ak xaritam ak magam mooy sëñ Bay ak magam ñoom ñëpp ñu bàyyi ko Pëyeen moom itam ñëw jóge Dakar fekk ko Pëyeen ñu ànd ñëw
def délégation bu rafet boo xam ne at mu jot mu def ko bi mu fi ñëwee fekk na fi samay ndijaay muy sëñ Njëbaru Thiaw ak sëñ Ma Abdou Thiaw ak mbooleem famille bi yëpp ñoom ñëpp ñu toog nii te lu yàgg rek dëgg la bis bi heure bu ma ko jàppee dama ko yëgal mais fu mu mënoon a nekk day jàpp lim jàppoon lépp ak li mu jàppoon lépp bàyyi ko ñëw fekk sama fii te Serigne Touba rek tax muy sëñ Cheikh Ngane mii ma di ko nuyu di ko sant di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk ko te yokk barkeem yokk wërsëgam bis bi ba ma ko tàmbalee moo njëkk a jël ñaqam yónnee ma ko ni ma ko tàmbalee ko waaw booba rek matoon na sëkk rawatina nag mu dawal otoom ànd ak délégation ñëw teew fi te sëñ Touba rek tax loolu nag maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal yàlla ak yokkute barkeeb sëñ Touba Xaadim Rasuul xam naa moom la ñu jox kàddu bi incha allah. sëñ Makhtar Mbacke mii nga xam ni yàlla ñu boole ñu nekk mbokk ba pare mu ngi ñeeku bëggal ñu boppam moo tax day wax waaye moom xam nañu fi mu ñu teg xam nañu li mu ñu yéene yàlla nañu yàlla defal jàmm rek ñu ànd di yàgg di fekke ndax dafa ñoo sagal ndax ni mu toll ñu bis ñëw ndogal nu ko suñu kër sama njaboot loolu tam rëy na ci man lool te fu mu toll moo may woo sëñ bi moo may wool boppam moo may nemmeeku xëy na man bari naa ay ittee bari naa lu nekk waaye sëriñ bi moom moo may nemmeeku loolu mooy dëgg moo tax lu ñu mën def rek yéene suñu yéene ëpp na loolu ñu ànd nag tey ak suñu xarit Mbaye Diagne mii nga xam ni ba nu nekkee tout tànk école primaire la ñu ànde woon ba tey moom nag maa ko gënal boppam ndax ay seedeem ci man moom ñëpp ko xam ànd ak tam Maguette Ngane mi nga xam ni mooy suñu kilifa tey gisuñu suñu papa gisuñu suñu yaay waaye mooy suñu kilifa te lu muy nekk suñu kilifa tam day bëgg sax di ñu jiital waaye fu ñu nekk rek moom fekk nañu foofu sagal ñu ba nga xam ni même liberté sàkku ñaan rek la ñuy def si yow te xam na ni sax yaa ngi ñuy ñaanal wante xamal ni fu ñu toll ñoo ngi lay bàyyi xel loolu moom vraiment nañ la ko wax te xam ni fu ñu toll ñoo ngi lay bàyyi xel di la bége ni nga ñuy nemmeekoo yëg nañ ko xam nañu ne bari na sax ay mbàkke yu ñu am yu ñu séqal yu ñu amal kóllëre waaye xam nañu ni nga ñuy taxawee ak ni nga ñuy defeel yëg nañ ko daal yëg nañ ko te dañ laa fekkale nag balaa ñu lay miin sax ak suñu mag yi ak xaritam Ibra Dieng bi nga xam ni xaritu Maguette la ñëpp ko xam waaye daanaka sax moom man la gën a maaseel ñoo jàngandoo woon fii école départ kon Dakar itam lu mu sa xew ci man moo cay jiitu moo cay mujj kon loolu tam tax na nu gën a jàpp. nag moom yàlla rek moo leen boole ndax yàlla moom mooy boole Cheikh nag moom wax dëgg yàlla moom ñun dañ koy ñaanal rek ñun ñi di ay mbokkam ndax wax dëgg yàlla ba mu manee dara ba léegi lépp lu man bokk na ko ay mbokkam te du def dara loo nga xamante ni def na ko ci njistal mbaa mu def ko ci lenn lu dul ak taalube ak mbokk ak bëgg lu baax rek